xoolal ma innaa a'taynaakal kawsar. fasalli li rabbika wanhar. inna shaani'aka huwal abtar. lépp la mën moom saar woowu. saar woowu day joxe tedd nga. saar woowu day joxe daraja. saar woowu day joxe ay xéwal. saar woowu da lay musal ci sa ay noon. saar woowu day ubbi sa bunti wërsëg. saar woowu boo ko téyee da ngay jàkkaarloog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. saar woowu boo ko téyee sunu borom mën na laa jox ci ay xéwal loo xam ne ku dul yàlla sunu borom mënu ko. moom saar bi léegi bu fekkoon ni da ngaa bëgg mucc ci say ay noonu. moom innaa a'taynaakal kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar juróom-benn yoon rek nga koy tari par bis. boo ñëwee ba ci juróom-benneel bi inna shaani'aka huwal abtar ngay baabu juróom-ñaari yoon def sa kanam di ko def suba ngoon sa noonu bu fekkee ne dafa bëgg a détruire boppam na continuer di la yàq. day ami jafe-jafe. bu dee da nga ciy bëgg yàlla musal la ci seytaane ak lépp luy loru ci seytaane 45 nga koy def chaque jour nga di ko def 45. bu fekkee ni nag da nga bëgg sunu borom ci boppam dimbali la jox la ay xéewal yu yaatu xéewal laa la wax yoo xamante ne nii doo mën a toog nit di ko nettali maanaam mi ngi mel ni ki ëpp alal ci àddina nga xam ne am na xeeti alal yëpp maanaam boo ko doon laaj say alal nu mu toll mën na la koo bañ a wax. maanaam day lim rek yor naa ci banque bi nangam. waa kër sàngam maa ko moom. lii maa ko moom lii maa ko moom lii maa ko moom lii nangam waaye am na ci yoo xam ne sax day dem ba fàtte ko. ndax moom la yàlla dogal mu ëpp xéewal ci àddina. léegi nag dama la ciy jox secret boo xam ne sëñ Maodo kooku moom maanaam def gis la boo fekkoon ni da ngay def bis boo julee gee ba pare rek nga def téeméer maanaam juróomi téeméer mooy 500. téeméer heure bu ñu ko waxee mooy 100. léegi juróomi téeméer bi mooy 500. nga def innaa a'taynaakal kawsara 500 ba pare boole kook salaatul ummi allahumma salli ala sayyidina muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. 500 fois. ñaar yooyu ngay boole innaa a'taynaakal kawsara 500 fois ak salaatu ummi yi bi ma wax léegi nii 500 fois. wala ngay def innaa a'taynaakal kawsara junni yoon di def salaatul ummi yi bi junni yoon billaahi wallaahi wataalaahi dana la dimbali goo xamante ne nii doo mën a wax nit ñi nii laa def mi ngi mel ni tey koo xam ni daraan xëy di yenn ay saaku wala dara nga koy gis di ko xam mu jekki-jekki rek yore ay milliards nga bëgg ko wax ni ko waaye yow sa milliards yi foo ko jëlee ci temps bu gàtt bi mu bëgg la koo nettali te du ko mën te du ko xam te loolu barkeb alxuraan la barkeb alxuraan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw maanaam yonent bi alxuraan juy dox la rek. alxuraan juy dox la. ndax yàlla ci moom la ko wàcce. yàlla moom moo ko wàcce ci moom. te innaa a'taynaakal kawsar tamit fi ne doon na loo xamante ne nii fi ne nit ki mën na koo bind junni yoon di ko jëfandikoo sunu borom di ubbi ay xéwalam di ko musal ci ay noon. fi ne nekkal fii rek ci dëkk ci place di fa liggéey nit ñi bañ la nga jël chaque jour ngay def innaa a'taynaakal kawsar téeméer. wallahi alazim dañuy mujj ñoom ci sa bopp ñi la bañoon dañuy mujj dootuñu la mën a muñ dañ lay bëgg. macha allah maanaam dañ lay bëgg dañ lay yéene moom innaa a'taynaakal kawsar. te lépp mu ngi ci daraja yonent mi ngi ci parce que innaa a'taynaakal kawsar ci yonent bi la wàcc wax nga dëgg de. yooyu yëpp alxuraan la. xoolal ki nga xam ne tamit xam nga alxaariya. malxaariya. waaw xam naa ko ba ma adraaka malxaariya xam naa kay. kooku day maye alal sëñ Maodo alxaariya fi ne boo ko bindee benn yoon rek. boo ñëwee ba ci naaroon xaymee xam nga moo mujj nga baamu ko fukki yoon naaroon xaymee fukki yoon. léegi saafara boobu da nga koy sangoo wala nga koy diwoo ba pare di wérd alxaarixa téeméer yoon par bés. loolu moom man ki ma bëgg mu jël ko ki nga xam bëgg naa mu jël loolu alxaarixa boobu. mooy ki nga xam ne yorul dara. balay dox tuuti commencé di yor loo xamante ni lu très bien mbokk yi ma fàttali ba léegi ñu ngi ci yoon wi ak soldaaru Serigne Touba. waaye nag sama laaj bi ba léegi xëy na tontu nga ko waaye xaw naa des maanaam yow fikra bi nga am finesse bi nga am ba ci jaawartu ba xam ne lii sëriñ bi joxañ lii la ba mën cee génn ndax faaraxtu googu moo ne taqalikoon ak seytaane ak lépp luy yàq ak lépp luy lore waaw jameel ma fasit ak mboolem luy lore rek sëñ bi nee na taqalikoon ak moom waaye nag ci a'uuzu billahi mina seytaani rajim foofu la déparé dane a'uuzu billahi mina seytaani rajim maanaam dafa musul seytaane ba ko wàcc waaw écarté ko daal ba pare nag faram-fàcceel la ko nag dala koo faram-fàcceel maanaam dala koo firi boo xamante ne yow boo ko bëggoon a firi doo ko mën a'uuzu billahi mina seytaani rajim seytaane moom lu bon rek lay def loo nit seytaane lu fu bon rek lay jëmale nit
seytaane amul fu baax fu mu mën a yóbbu nit. wax nga dëgg de. léegi nag sëriñ bi ne la kon foo kooku noonu faaraxtu iblisa tàqalikoo naag moom wa jamihal mafaasidi ak mboolem luy lore. ba maanaam ba set wecc. ba set wecc door dugg nag ci. waaw julli ci yonent bi fi ne foofu sax xanaa xamoon ne wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin da ngay tàmbalee foofu rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. jigéen joo xam heure bu ëmbee mu xëpp. bu ko bindoon 70 def ko téere takk ko suñu borom dana ko musal ci loolu dootu ko dal. incha allah.